kaala gi mu jël ñënd ci dafa am drapeau Sénégal léegi ku ñuy sàmmloo république sàmmloo la drapeau bi nga dem jël drapeau bi bañ lay sàmmloo ñandoo ko ah loolu lan war a xool ba xam moom boo paree yow ndax amati nga di nga amati courage jàkkaarloog ñun naan ñu man maay waat ak maay garder drapeau yow da ngaa ñandoo drapeau Sénégal ci koo xam ne dañ la sàmmloo drapeau loolu ay jàngat yu sew sewaan la te mu nekkoon loo xam ne nag maanaam aw 100 francs ko war a régler 100 francs mooy benn musuwaar ah seen musuwaar nga xam ne maanaam Mbaye Guèye Faye sax day toog am yàgg mu ne seen musuwaar na saal bi weex nga gis ne waaw na saal bi weex na weex a weex nga gis ne ñëpp a yor musuwaar sëñ bi saal boo xam ne ñëpp a yor musuwaar président dong ñëw yorut musuwaar te moo fa soj waaye yoo xam ne yàlla moo na am lu mu wane ah boo ne woon nii ana musuwaar yi sax na saal bi weex gaa yëpp jox la musuwaar nga liggéey li nga ci te dem bu loolu jàllee tamit président bu taxaw ba mu yàgg mu sëgg man dama jàpp ne wallaahi nag li may wax avec sérieux dama jàpp ne ay bali fetal bu ko président déggoon muy dóoru ci salle bi wërta sëgge comme noonu président de la république bu États-Unis bu ñuy wax Roosevelt dem na ci benn dëkk di seeti benn maire dëkk ba jàppatuma tur wi fi ñu taxaw mu taxaw di def discours fi la gaa yi dóor 4 bal ba maire bi taxawoon ci côté nii comme nii kii téye micro bi dafa dee ci benn bal bi pourtant moom rafut bi mu taxawee xew-xew yi am dafa continuer discours bi am na ñu naan sax benn bal laal na ko waaye fi mu ko laal garaawul moo tax mu continuer mais li ma jàpp man ci gëstu mooy bal bi laalu ko de waaye raf defu ko raf parce que dafa xam ne bu sëngéemee 52 États-Unis ñoo sëngéem Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dugg na fii ci jumaay Touba ji di julli ay yemb ñëw booba Touba gën naa àlle nii yemb yi jëkki-jëkki rek ñëw bi nu ñëwee ñépp daw Serigne Cheikh dawut fëggatu sax di fukk parce que xam na ne mooy Gaynde Fatma moo boot Daaru Xudóos su ma dawee baa ma raf Daaru Xudóos la gis nga kilifa boo ko doonee benn acte booy def bu simple amut gis nga birima nu mu tudd Samba Lawbe Penda bi mu xeexee ak tubaab bi ci waawoon ba ñu jam ko ba mu war a toll ci sukuraat dafa ñoddi am mbalaan ci jibaam daal di xool ki ko tubaab bi ko tiim ne ko yow mënoo am maqaama nga tiim dammeel buy dee waroo gis dammeel buy dee daal di muuru daal di sukuraat dee te kooku dammeel rek la woon te jamaay tey mooy dammeelu Sénégal nag la ne woon ci Lat Joor ne woon ci Dutu fa Njóogu ne woon ci Alburi Fatim Penda ne woon ci dammeel Samba Yaaya ne woon ci baraag Yirim Mbóoj nekkoon ci baraag Mbete Yàlla moo ne ci jomaay nekkoon ci Buur Siin Kumba Ndoofeen loolu lañ dajale tudde ko président de la république dajale nation yëpp na ko am raf ak sëngéem ak yooyu dafa bokkul ci président protocole bi ko wër nag jàpp naa ne man maanaam 99% ci seen kaw laa dal parce que président